benn affaire Ama Baldé coow li mu yen Modou Lo ci àdduna ay mbokki Ama Baldé coow li ñu yen Modou Lo ci àdduna ñu bëgg Ama Baldé pression bi ñu teg Modou Lo ci àdduna Modou Lo mu ngi ba ci làmb ja géré ko daan Ama Baldé ñibbi ku jàpp ni indaale 12 supporters Ama indi 2 millions supporters ku jàpp ni kon ruube ci biir géew ak ruube ci mbedd ak xaptal ko ak tiital ko moo koy daan yàq nga say wax parce que ki la ko ëppale dàq la ko jéem na ko réussir ko kon loolu Modou Lo booy waxal dëgg rek xamal ni ay ruube ku ne ni ay Siteu na ko ruube na ko def day wax rek waxu ambiance lay wax rek mais loolu du xam-xamu làmb ruube ko ko daan du xam-xamu làmb mais attention Siteu kan mooy Siteu kan mooy Siteu Siteu fan la jugee ñëpp a ngi fàttali keroog bi mu bëreeg Mame Balla no rekil Mame Balla jaxase ko def ko lu métti Mame Balla jaxase ko keroog mu toog jugee foofu ñëw toog di wax ak Bécaye yor kaamil bi nekkul lu ndaw naan damay waat man ak samay morom ak ñeneen bokkoon nañ ci ñoo xam ne jamono jooju Siteu daan nañu def reetaan maanaam reetaan mooy xoolal comédien bi dëgg la tii de gooy bi nu mu toll du ma sa rëy parce que ni mu toll la day dem nii rek mais après day gaarawaat ci làmb indien dinañ ci wax Siteu di ñëw di bëri ay moromam di def ay exploit di ñëw ba bëri Lac de Guiers numéro 2 combat bi mujj ñëpp ne amu ci sens xaalis ko booleeg Lac de Guiers ak coow ak public mais am fa lu mu fay am Modou Yalmin bi mais bu doon mérite la ñuy joxe ci làmb jooju moom lañ koy jox bu doon victoire mérite la dañoo waroon yëkkati loxo Siteu na ko am yaa daan dëgg la te foofu mu réussir Modou Lo dafa échec maanaam réussir fa à 100% boobu daanu fa wëlbat kàng te Lac de Guiers jël na Siteu ci làmb ji ñaata yoon bëreeg moom woo xeex Siteu wuy ji kon ku tenir Lac de Guiers numéro 2 Siteu boobu noonu ñëw Lac de Guiers numéro 2 ak ni mu ñëwee bëreeg Lac de Guiers 2 sans dara pour man Siteu boobu noonu bu ñëwee contre Modou Lo ñu bàyyi ko sago mu bëre Siteu amul lenn lu mu war a sóoraale ci Modou Lo ay affaire rubé noonu Siteu xam nga lan la war a bëgg Modou Lo li ma moom la su ma yëf la dama koy bëri ci fulla ak fayda xaaruma nga ñëw bul ma xaar lépp lu ñor su ma ko gisee dama koy jël jeex na maanaam lamb ji Siteu lépp lu ko xelam may ni lii la war a def daf koo war a def da nga koy def am wala nga def ko ñàkk mais lamb ji xalaat ñàkk la en fait loolu lu am solo la te analyse boobu analyse bi bëgg naa Siteu dégg ko quoi parce que bu fekkente ne dafay bëre ji ak Modou Lo ñu nar koo def ci boppam lenn loo xamante ne yu bëri daf ko ci nar a sonal yu bëri parce que boo yi bëreeg Modou fii yëpp yu bëri yi ñu yàpp ci seen bopp dalee na sonal ci combat bi muy booy ñaata ñoom ñëpp ñu am staff lañ maanaam ñu Modou Lo daan ku leen gën ginnaaw amut mais conseil yu bëri moo tax man la Siteu la mu andi contre Lac de Guiers combat bi ñëpp ne da koy ñàkk ba pare kim Siteu bëreel foofu dafa daan ñëpp même Eumeu Sène ko daan dëgg la Modou Lo nii daanu ko wëlbit kan def nañ lu ne ñoom ñaar jaar nañ fu ne mais gis nga combat yi Lac de Guiers am ci Siteu la Modou am ci Lac de Guiers rek merci beaucoup léegi Siteu boobu noonu pour man buy ñëwaat Siteu boobu bu ñëwee def li mu war a def bu gisee ne xeex mu dem xeex bu gisee maanaam Siteu amul lenn lu mu war a sóoraale ci Modou Lo du waru ko ragal ci bëre waru ko tàppet ci xeex waru ko tàppet ci lenn arbitre day sifflé nga léewatoog moom ci fulla ak fayda du question la ay maay diriger wala ay diriger déedéet lu ñor rek dañ koy def fu ñu to maanaam man ak yow la ñëw Siteu li nga am nga am li ma am laa am da ngay jël si li nga moom ma jël si lu ma moom mais heure bu ma gisee buntu damay dem heure boo ma wooyee ci xeex ma wuy la heure boo ma wooyee ci bëri ma bëri Modou Lo bépp mbër bu ko ragal ci bëri dama nga toog sa kër Modou Lo mbër bu mu dàq nga tërëf moo la mën mais Siteu mbër bu mu natt nga xaar ko bu la dóoree nga wàcc dëgg la Modou mbër bu mu natt mbër bu mu bu mu dàq nga tërëf mbër bu Modou Lo dàq nga tërëf moo la mën ci làmb moo tax heure bu dàqee Balla Gaye wala mu jéem a jug Balla Gaye day jug kat dajeeg moom Balla Gaye daa faale dara merci beaucoup mais Siteu mbër bu mu natt fekk la ci aksam nga taxaw di ko xaar bis bu la nattee bu la dóoree say mbokk for la mais Mbaye Toldo dama dégg nga wax lu bëri ci xeex te Siteu jamono ji ku ko xam-xam ni mi ngi def beneen xeex bu bokkut ak làmb te xeex boobu dafa xaw a xeetoog làmb bëggoon naa la laaj ba xam ñaari question rek laa lay laaj bëggoon naa la laaj ba xam Modou Lo ak Siteu kan ngay wax ni moom moo ci dàq xeex beneen chose bi si des mooy da nga ne Siteu lu mu fekk mu ñor na ko jël mais est-ce que yow toggukat bi li muy togg noonu xam nga Modou Lo ko xam-xam ni toggukat la. te Malick métrailleuse maa lay nuyu sama grand métrailleuse maa lay siyaar bu baax jëndal grand. atia ñëwal atee te toggukat foo ko fekk moom mooy njëkk ñam cin li. est-ce que tey Modou Lo dina bàyyi Siteu di xool luy ñor ba di ko lekk. te moom mu yor ci cin li di ko togg. xeex bi
dama laa wax ñaari dama la détaillé ñaari xeex bi dama ni la. Malcolm ci maa ngi xeex passé bi bu ñu ba tey taxawee kay ñoom waaw. ñaar weccoo à distance. ak bu ñu taxawee ñoom ñaar di jàppante ñaari xeex yu wute la. ma ne la bu fekkente ni làmb dafa wax dëgg. ñoom ñaar ñu taxaw ku nekk samp sa tànk. ñuy joxante am njaay joxal jóob Modou Lo day andi ay gauche droite mais Siteu benn loxo lay xeexee ci làmb droite. te distance bi ko Siteu di may ak droite bi muy teg Siteu bu nattee droite gauche bi bu nattee gauche am ba mu dal. ci xeexu distance Siteu am na ci avantage. parce que benn njool la ñaar du ragal ñett gauche bi baax na te am na force de frappe. te Modou Lo axe bi mu yor maanaam Modou Lo axe bi mu yor bu taxawee mbër bu demee bay dem bu dajee gauche Siteu mën na koo gaañ. kon man dama jàpp ni bu ñu taxawee ñoom ñaar di xeex bu fekkee làmb wax nga dëgg jàpp naa ne Siteu mën na fa am 1000 chance ragal loo ma ko koy wax xeexal ak Modou Lo bu mu ragal loolu parce que làmb amul ragal. mais bu ñu jàppantee ñoom ñaar maanaam ñu jàpp ku nekk sëgg sa gaño moroom Modou Lo ndaama la ba pare Modou Lo dafay crochet dafay dugal ay uppercut donc Siteu bu boobaa benn loxo lay am foofu Modou Lo ñaata yoon la jàppante di xeex ak ñaari loxo ragalul loolu mais Siteu est-ce que ay mbokkam danañ ko wax boo jàppee Modou Lo xeexal ñaari loxo dañ koy wax jàppal ba mu dëgër. parce que li Siteu di bëgg foofu mooy Modou Lo buy jaar ci flanc yi mu koy gis kon Siteu bu jàppanteeg Modou Lo li muy gën a sóoraale mooy bëre ko xeex par rapport ak Modou Lo bu jàppanteeg Siteu lu muy gën a sóoraale mooy duma ko xeex. Mbaye kii bu jàppantee bëre bi lay sóoraale mais kee bu jàppantee gaañ bi lay sóoraale. Agogo ñëwal Agogo dugal yow ñëwal directement. waaw Modou Mbaye li ma bëgg a wax ci combat bi du ma mën a wax lu bari. duma mën a wax lu bari te li may wax. xam naa ne maa leen di bëggee yéen waa commentaire yëpp. waa tim ëxlu commentaire siyaare. li may wax lenn lay doon rek mooy diggante Modou ak Siteu combat bi lu ma ci xam lépp lu ma ci mën a wax lépp. mais dinaa wax lenn rek ci li ma déglu ci waxtaan bi. ci li nga xamante ne ci Siteu la. déjà combat Modou ak Siteu ba mu taxawulee. kenn waxu ko mën naa ne sax xel nangoogu ko woon nekkul woon combat. dëgg la. combat Modou ak Siteu bu mu taxawulee nekkul combat. mais nag làmb bu combat xasee ba taxaw tey Modou Mbaye buñ ko boole woon ak Modou Lo waa làmb commencé wax. ñoom mën na ko pourtant mën na ko yër. après waa làmb dañuy taxaw pourtant mën na ko yër mu rëpp de mën na ko juumloo de. may xeex ak moom nga naan ay yër damay yër may xeex. mais comme dama la bëgg a wax ne combat bu mënte taxaw rek dina am wax. dëgg la. mais ku ne xam na ne ba combat bi taxawulee combat ak Modou ak Siteu du combat. waaw léegi taxaw na léegi loo si wax. moo tax ngay dégg Bour Gueweul naan la. du combat événement la. léegi nag Siteu. commentaire yu bëri da ngay dégg ñu naan góosu Siteu bi Siteu man su ma juumlee benn mbër la fi musa natt dóor ko. muy kan. Zos ok. man su ma juumul. ok Zos la fi musa dóor natt ko mu pare ci. te et puis nit ñi tamit dañuy fàtte ne. combat Modou ak Siteu. Aliou Ndiaye amiin. combat Modou ak Siteu. ban dinaa la wax lenn rek ci li Siteu di def jouru làmb ja. te man am naa yaakaar ne làmb ji noonu lay demee. muy laat. du ma wax ci kaaw Modou ndax loolu Modou dafay pare combat am loo xamante ne su ma ko xamoon sax du ma ko wax ci loo xamante ne mën na xew. jàllale kon Siteu parewul combat kon bu Siteu nag da nga koy wax. parewul combat. dama la bëgg a wax benn affaire. xanaa Siteu amul combat. non kii nawloowuñu. dama moo tax booy bi nee na sa. dama lay wax booy bi saaga bi mu saaga si nga bokk de waxal. amul problème léegi dama bëgg a wax benn affaire bu jour làmb ja xam nga si làng gi lay bëri Modou. Siteu xalaatu Siteu làng lay bëri jéeg Modou. si làng gi lay bëri loolu mu neex Siteu ci lay bëri mu naqari ko ci lay bëri. ok. te Siteu góos boobu ñuy calculer si moom Siteu xalaatul xaar bagaar ku ne xam na ni Siteu day ñëw taxaw déglu comme ni ñu koy waxee rek. Siteu amul lu muy perte ci combat ak Modou ñu ngi naan non roi bi nii ak nii ak nii mais Siteu engagement bi nga xamante ne ni tey moom la war a mën a indi ci digganteem ak yéen da ngeen fàtte ne Siteu mii seetaan ngeen combat am ak Sa Thiès Siteu bu xeex takkarnaasee rek kanam gi lay njëkk a nëbb. combat Abou Niassé ak Giro Seras. buñ ko dóoree ku dafa yéenu loxo yi parce que da ngay gis ne sax ñi est-ce que amuñu problème mâchoire.
maanaam bëgguñu ku laal seen kanam dèjà te Modou Mbaye bu ñu naxantewul li nga xamante ne ni moom la Siteu war a indi pour jàmmarloo ak Modou Siteu waneegu ko ci làmb ji. ok loolu sa xalaat. li Siteu war a indi laa la pour jàmmarloo ak Modou. Siteu waneegu ko ci làmb ji. ok. waaw loolu moom xëy na waxtaan làmb bu ñëwee nag kenn ku si nekk di nga wax mais Siteu li nga xamante ne nii moom la war a am pour jàmmarloo ko ak Modou waneegu ko si làmb ji. Agogo léegi nag lenn mën naa nekk léegi nag làmb ji maanaam jouru làmb ji Birame Ndiaye dafay faral di wax benn affaire am na bés boo xamante ne nii boo daanee rek yàllaa ñëw am na bés boo xam ne boo daanee liggéey ndeyee ñëw loolu day am ci làmb mais wax dëgg yàlla léeg-léeg boo tegoon xam-xam nga indi sport nga indi xam-xam Siteu lu muy am bariwul de. ok bu ñu duggee nag ci mbir mi yàlla miy joxe. yàlla moom yoonam si golo bu puudaru ku mu jox yaay am. day fere toog rek jox kenn fi toog. merci beaucoup mais bu fekkee ne tey dañoo dugg ci xam-xam ak ci làmb ak ci bëri ci lépp ci xam-xamu làmb le couvrir sport Siteu lu muy am bariwul de Modou Mbaye li nga koy jox bariwul de. ci digganteem ak ci kanamu Modou. ci digganteem ak Modou. waaw ku nekk am nga droit xalaat ma relancer Agogo bu fekkee tamit ne da ngay bataille psychologique ma lay fàttali ne waa Kër Siteu nekkuñu fi ñun ñoo fi nekk yëf ñu continuer. Agogo. waaw moo tax xam nga man commencement. mais Agogo. man commencement wax naa ko xamal naa leen. Agogo loo bañ ñombar. nangu ko mën a dawam. waaw. xam nga Modou moom. kenn waxatul ndaanaan gi mu doon. xaaral ma wax la rek Modou kenn waxatul ndaanaan gi mu doon parce que Modou xareñ lañ ko tuddee. waaw.